buongiorno dal vostro patronato preferito Inca Senegal. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi dellu soit fii ci IMCA pour jox leen yenn xibaar. Come promesso, anche oggi rispondiamo a due domande e parleremo sia di visti che di trascrizioni di nascita. voilà comme ni ñu leen ko diggee woon rek semaine bu jot dañu bëgg tontu ci ñaari laaj ci laaj yi gën di ñëw dañu bëgg tey ñu wax leen benn question bi ci li jëm wàllu visa la ñaareel bi ci wàllu transcription yi pour xale yi juddu ñu war leen déclaré. Visti. Beles continua a chiedere dei documenti che non fanno parte della checklist dell'ambasciata italiana a Dakar. L'ultimo caso che possiamo documentare è proprio quello di ieri, lo vedrete qui in sovraimpressione. Ad una persona che veniva da Tuba è stato rifiutato il deposito perché nonostante fosse cittadino, cioè ci fosse un matrimonio con un cittadino italiano, gli veniva richiesto il certificato di non divorzio, che invece viene richiesto per i ricongiungimenti familiari con nulla osta. A questa persona è stato dato questo documento ed è stato posticipato l'appuntamento con tutto quello che ne consegue, quindi spostamenti, fare altri documenti, apostille, legalizzazioni, eccetera. Ci ha contattato, gli abbiamo detto di insistere perché comunque avete il diritto di depositare se lo ritenete opportuno. Ed effettivamente poi risalita ha insistito e ha depositato, ma è una pratica che non va fatta. Noi l'abbiamo segnalata più volte, ma gli operatori di Beles continuano ad imporre le loro regole. voilà di première question bi mooy li ñu doon wax bi ñuy tontu mooy li xam ne mi ngi jëm ci wàllu visa yi démb yàgg nañu ko signalé ga mais démb dañ ci am cas boo xam ne nit ku jóge Touba Italie la jógee ñëw vacances jël soxnaam ak ñaari doomam jël oto ñëw ba Dakar pour déposer ñu ne ko doo déposer dañ lay puusal rendez-vous bi ba le 30 parce que indiwoo certificat de non divorce alors que ñun dañ koy monter le dossier war nañ ko lisi nañ ko non divorce bokk ci mu génn ba ci biti ne ma man kat dañ ma renvoyé maa ngi ni dellu Touba parce que dañ ma foo ma indi non divorce ci lañ ko ne non amoo doo bokk ci dugg yéegaatal nga insister demander sax à ce que nga wax ak responsable nga won ko na la woon liste bi fan lañ bind certificat de non divorce bi mu yéegee ci kaw laaj ko opérateur na ko wan ma fan lañ bind non divorce kooku mun koo ko wan da ko ne ah soo bëggee nga déposé kooku sax woo nañu ba ñu waxoo ko bu doon keneen day delluwaat ba Touba war a utiwaat non divorce yónnee waat ko Dakar apostiller ko traduire ko gàdduwaat njaboot bi paasaat beneen yoon pour ñëw kon loolu bokkul ci liste bi employé bees yi laajte kii ne bokkuñu si loolu moo loolu lañ ko dañ war a bàyyi kenn ku ne booy dem na nga insister bu ñu la waxee ne xoolal liste bi commencé ñu laaj soo ñëwee ñu laaj la si bokkul lankal nee leen damay déposer kayit nii parce que lii mooy liste bi bu leen neexee visiter leen ñëpp surtout BRS ngeen xool elenco document yi ñuy laaj catégorie visa bu ne mi ngi fa doon ko ci gis ndax bokk ci kon dañuy wax nit ñi dañu def attendre ku ñu dem di déposer c'est vrai que pousse rendre bi ñu leen di pousser lu baax la ki manqué kayit ñu am sax nañ ko chance mu dellu si une autre fois déposer mais booy déposer ci sa kayit yëpp mat insister nga déposer kayit nga dem toog xaar sa visa. Seconda questione riguarda la trascrizione di nascita per i figli di cittadini italiani. Ultimamente ci stanno contattando dei cittadini italo-senegalesi che hanno acquisito la cittadinanza e vorrebbero trascrivere i loro figli, ma non ne hanno diritto. Dico ultimamente perché, come sapete, noi ci occupiamo di questo da tanto tempo, ma ci sono state delle variazioni sulla legge, sulla trasmissione della cittadinanza e magari tutti non ne sono a conoscenza. Quindi ultimamente ci capitano persone che vorrebbero trascrivere i figli ma non hanno la possibilità di passare la nazionalità. Perché come funziona? Dovete essere cittadini italiani da almeno 2 anni e i 2 anni si calcolano dal giorno dopo del giuramento e bisogna essere stati almeno 2 anni residenti in Italia. Quindi se non fate parte di questo, se non soddisfate questi parametri, la trascrizione di nascita per i figli nati prima non si può fare. alors léegi beneen question bi mi ngi jëm si wàllu transcription yi xam ngeen ne kii am nationalité nekk italien bu amee doom bu juddu après nationalité bi dafa war nekk italien mais depuis 2 ans depuis daaw loi bi dafa changé. léegi dañuy wax ne boo amee nationalité sa doom dafa war a juddu lu mu gën koo néew ñaari at ginnaaw sa nationalité pour mu mën a nekk italien kon du da ngay am nationalité automatiquement sa doom bu judd nekk italien sa nationalité dina am 2 ans ñaareel bi tamit mooy war nga toog lu mu gàtt 2 ans biir Italie tamit du damay am nationalité tey
weer bi si topp ma am liggéey France wala Angleterre dem boobaa boo amee doom du nekk italien da nga war am nationalité toog 2 ans après nationalité biir Italie xale bu juddu après boobu italien la ñaareel bi ci des tamit fi ñuy nattee nationalité du jour bi décret bi génn mais jour boo demee def giuramento à partir de date boobu la ñuy compter 2 ans ci date boobu la ñuy compter si la sa nationalité tàmbali kon di wax nit ñi ñu def attention du question ne am naa nationalité rek dafa automatique sama doom yëpp italien la ñu. Ad esempio, se avete acquisito la cittadinanza nel 2023, quindi avete fatto il giuramento nel maggio 2023, il 15 maggio 2023, siete tecnicamente cittadini italiani a partire dal giorno dopo, quindi dal 16 maggio 2023. Se vostro figlio è nato 2 anni dopo, quindi a partire dal 16 maggio 2025, si può fare la trascrizione. Naturalmente dovete essere stati anche residenti in Italia, ma se è nato anche solo 5 giorni prima, il 16 maggio 2025, questa trascrizione non si potrà fare. Voilà, léegi pour jox leen benn exemple rek ci ni muy doxee mooy ne comme ni bii wax exemple bi Vanessa joxe même date yi laay jël dañuy wax ne exemple koo xam ne da nga am nationalité le 15 mai 2023 ci nga dem si commune bi nga def giuramento le lendemain à partir du 16 mai ñu ne national yow léegi italien nga léegi nag 16 mai 2023 ba 16 mai 2025 xale bu tudd gannaaw le 16 mai mais pas avant gannaaw 16 mai 2025 nga xam ne ñaari at mën na xale boobu dañ koy considéré comme italien kooku moo mën a nekk italien à part que nag am na ay liste kayit yu bëri muy laaj boobaa ñu wax si mais ki am droit bi kooku la boo amee droit bi nag ba pare nag ñu doog a wax nag yéen kayit nga war a wut parce que kayit yu bëri la yu compliqué la ndax yow yaa déclaré xale bi kañ nga fi ñëwoon ay yeneen affaire yu compliqué la mais daal li ëpp solo mooy kan moo am droit mooy kii ci doomam juddu 2 ans après la nationalité. Per oggi abbiamo finito, queste sono le informazioni che vi abbiamo passato per questa volta qui, continuate a scriverci e farci delle domande, probabilmente la prossima volta risponderemo alle vostre. Continuate a seguirci sui social, grazie per la fiducia. Voilà kon bi comme ni ñu ko digge woon rek ñaari question yi ñu leen waroon tontu ci semaine bi ñu ngi noonu léegi mën ngeen ni continuer di ñu woo directement ñu tontu leen wala boo leen bindee aussi ci suñu page yi xam ngeen ko Facebook WhatsApp TikTok yi yeneen yëpp boo leen bindee dinañ lire question yi après dañ ci tontu incha allah ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon.